Abdoul Ahad Ka jiite mairie bu Touba tey jii nag mu génne woon lu toll ci 200 millions jënd ci li nga xam ne moom mooy ab ceeb ak dëwlin ngir fas yéene koo jox nag askanu dëkk bu sell bii di Touba. loolu yi nag tax ñu daje woon fii tey ci mairie bi ngir waxtaanee naka lañ koy séddalee ba askanu Touba bépp mën cee gis seen bopp. loolu nag tax ñu jox suñu micro lenn ci ay nit yoo xam ne defal nañ ñu ay témoignage ci jëf ju baax ji. waaw jëf jii de li may wax rek yaakaar naa ne Serigne Mountakha daanaka bi feebar bi tàbbee ci réew mi rek te yegsegul sax ci dëkk bi ci la yëkkati kàddoom yu am solo yooyu jël ñaari téeméeri million dimbalee ko réew mi pour ñu dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo loolu nag ba mu ci noppee dafa ne lii nag na ko ñëpp maase toppandoo ko yaakaar naa ne loolu la mairie bi def te muy lu am solo ndax jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi la kon mairie bi bu defee lii dafay teg ay tànkam fi Serigne Mountakha teg ay tànkam loolu nag dafa war ñëpp dafa war ñëpp amul kenn koo xam ne jàpp nga ne da nga war a toog rek di xaar wala boog da nga war a taxaw di xool ndax leer na wala leerul li am solo mooy acte bi sunu kilifa moo ko njëkk a def te fi jamono toll réew mi yittewoo na ko dëkk bu sell bi ñu bëri ci nit ñi yittewoo na ñu mel nii kon dama jàpp ne nii conseil municipal bi def génne moom it lu toll noonu ci ay koppar jënd ko ceeb ak diwlin topp ndigalu Serigne Mountakha képp ku yàlla may dara rek war nga ko def léegi nag jarta xeeb amul caméraman amul journaliste amul site internet amul rajo amul ñëpp ko war a def képp ku tane sa morom rek boo geesoo da nga ko war a dimbale donte sax 100 francs nga koy dimbalee bu ko xeeb man loolu rek laay gis ci geste bi di ko rafetlu te it nañuy rafet njort ne kenn ku ci nekk balaa ngaa xool ndax yëf yi dina jaar yoon ak du jaar yoon yow seetal yow loo defagum ci yëf yi bu weesoo xëy na yaatal ko ak siiwal ko kon nañu rafetante njort te wóoluwante te jàpp ne ñi téewoon dimbal ci dëkk bi bëri nañu te bu kenn jàpp ne nag diw moo leen war a dimbale wala kee wala kaa ñëpp leen war a dimbale ba ci yow caméraman bi sax bëri na ñoo xam ne tane nga leen da nga leen war a dimbale ba ci yow réalisateur bi ba ci yow journaliste bi ba ci kii jaay caaf sax bu fekkee ne am na ku mu tane parce que man am na koo xam ne daf may yóbbante ba su set ay 100 francs lay dajale caaf lay dajale ba mu mën ñaari téeméer mu jox ma ko nag dama jëndal ma ticket Touba ca kanam te caaf lay jaari sama koñ la dëkk barki Serigne Touba kon ne lu kooku sax dañ ko war a rey te yow xëy na jaayoo taaf waaye yor nga loo xam ne nii mun ngaa génne ñaar téeméer léegi dimbale ko ni kon jamono yi dimbalante la ñu toll du jamono dajale ay koppar dama jàpp ne jamono yi miraas sa bopp la ngir lan ngir jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ndax yi nit ñi yittewoo nañ ko lool jàngoro ji nag yàlla na ko fi yàlla jëlee ci barki Serigne Touba. mu mel ni boo yoroon aw ñaar téeméer te xam ne boo ko joxee nit mu xeeb ko bu la neexee nga def ko ci Touba ca kanam ba tey ndax tey ñaar téeméeri Touba ca kanam yi moom la ñu jëndee pompe yóbbu ko saam gee nga xam ne ca gàmmu ga la ñu paanoon ndox lu ne ñu daj ko waa xalaatal ñas sa ñaar téeméer bu demoon foofu tey robinet ya ball ñi ciy sangu ñi ciy jàpp ñi ciy laab ñi ciy naan jur gi kon ñaar téeméer jarta xeeb bu kenn xeeb dara même 100 francs wallaay lazim am na keer 86 du dañ doon wax ne maire dañ daan yëkkati 100 francs di ko joxe waaw lu tax tey ñun ñu bëgg a taxaw kenn ku ci nekk xaar jàpp ne rek diw borom barke la moo war a dimbale ñooñu nag ñoo ci war a jiitu waaye ñun dañ leen war a feelu topp leen ci bu kenn xeeb dara jamono jooju lañ toll ñu ci jamono yi yaxadal ay koppar ak di ko dajale te dëkk bi li gën a ñor Serigne Touba mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp ñëw fi te manqué lépp nag te ñu war leen a dimbale. te bu ñu doon joxee képp koo xam ne sa kër ñaari saako ceeb ma nga fa bu ñu la doon jox nga ne man kat baax na ndax ñaari saako ceeb nga sama kër. nañ am maandu te it nag ki mën a jënd saako ceeb it wallaay bu nit baaxee wala jàpp ne bu ko joxul mu mere ko sax nee ko seetal keneen ku ko gën a yooyoo nga jox ko loolu dara newu ci wala boog mboo ko jëlee gestul sa koñ kenn ku ci nekk dëgg nga koo xam ne yow wóor na la ne mënta xëy am kilo ceeb par bés séddale leen ci wala boo leen ko mën a jox nga jox leen ki loolu rek mooy yëf yi mais mënuloo yow tey wóor na ma ne man mii Amar mën naa jënd saako ceeb ma dajale saako ceeb bi sama kër di ko jox sama waa kër ñu di ko lekk diirum 4 weer juróomi weer te am koo xam ne mu ngi jàkkaarloog man te taalul sëñ bi nañu seetaat mbir yi tuuti